Sénégal maa ngi ni siyaar ku si nekk ma la jox sa wàccuwaay. Bon, li ñu doon ragal yàlla defal nañu sutura. Li ñu doon ragal yàlla defal nañu sutura mooy jàmmarloo baa xam ne dina am si diggante Tijaani ak ibaadu yi. Heureusement que Oustaz Omar Sall am na liberté. Libéré nañ ko sant yàlla rek parce que Sénégal benn bopp la kenn mën na ko xar ñaar waaye nag léeg-léeg nag nit ki léegi dañ koy bàyyi pas-pasam. waaw dañ koy bàyyi pas-pasam ndaxte bu dul dara ñu ñëpp ay julli leen benn yàlla leen gëm benn yonente leen gëm du dëgg te ñu ngay jàmm yàlla la or la def la baax donc yenn yi moom sa waay ay détails la quoi pour man ba tax na yooyu daal jorot di waroo tax ñuy xiiroo ŋaayoo daal waaw kay ñoo bokk yàlla ñoo bokk yonente bi gëm te ñu ngay julli ñu ngay or la def la baax aji màkk def lépp donc où est le problème voilà où est le problème waaw nañu dépassé yenn yi waaw innamal mu'minuna ixwatun fasluhu bayna axawaykum fattaqullaha la'allakum turhamun jéem a takk waaye tamit mbokk yi jullit yëpp ay mbokk leen nañu rafetal rek ragal yàlla xëj na yàlla yërëm na kon jeex na akay